Assalamu alaykum wa rahmatullah. Ma ngi len di nuyu bu baax kenn ku nek ci turam ak santam di len balu ak di len bal di ñaan yalla sama kaddu fekk len ci jamm ak salam di len ñaanal jamm nak sa su nek yeen sama abonnés tay nak ñu indi la len benen serigne bo xamni dal waxna lo xamni yaakna est ce yakamti wu len sax ma indi ko ba paré doga commentaire doga wax wala ma wax rek na wax sax mom dal dal dama yakane suñu paré ba ngeen déglu ko ba paré ñun dañuy dem ñu gungé ko wax deug yalla kemtan bob mom man dañ kumpana pour xam ko té xamna ni yentam sama abonné yentam dañ kumpa ngeen pour ñu xam action bobu nan la fa wara mëna tëddé mom dal des fois nga ni Sénégal lan mo fa xew des fois nga ni est-ce que li ñuy def ñi ci sét yalla est-ce que ñi ngi xalaat borom bi est-ce que bala ngay wax ay millions doomu adama di la déglu war nga xam li ngay wax lan la man dal Sénégal sama rew légui nak nañ leen dem déglu ko té ñëwaat légui yéne fi may fi dana anda ak yeen dem ba geej manam danañ dem ba sumedjun ma xar geej gi cheikh bi lool bëggu na ci ñëw sax woté nga lu kenn mësu woté ci ci sëriñ wala ci domaine bi nga nekk sëriñ waaw ku kan ci lo taxaw ha sëriñ bi lu gay ñi mëngul wax rek nga dama la né wax nak cheikh bi ha billahi lazi la ilaha illahu wala la yahni buñ démé geej nga buñ démé geej ma xar geej mën nako lu yonti yalla Moussa defon mën nako kon nak yaakana lé kon dengeen lim wax nénd dal buñ ko yobbo geej ga yéena ma gëna dégg lam wax sax jaruma cey déllu wat kon légui ñun té ñoo dem gungé ko bok mu défal ñuko ndax ñun sax au moins que sax ñu gis kéman yoy sax bo xam nga dañuy dégg kéman yoré té mësuñ ci ték suñ bëtt xawma ko tay mom buguma wax ni maîtriser wamako ndax amna ko ne ma madame sa del maîtriser maîtriser na tour bi kunka ko xawma suma mun tax tour bi tam waye non la tudd kunka ko non la tudd ok mom dal no Sénégal amna problème yow man dal des fois da nga nan liñuy wax est ce que ñi ci sét yalla est-ce que ñi ngi ci xol yalla est-ce que seen digënté ak seen borom tam ñi ngi ko ci bayyi xel ndax nga jakarlok ay millions di doomu adama nga mëna jakarlok ñom am conscient tranquille wax jo xamni yow loxo day dar gemi man dal des fois nga xol bam yag nga ni est-ce que du ñun ño am problème wala bok aduna bi am problème wala bok Sénégal mo am problème Sénégal est ce que jotul ñu sang ko est ce que jotul ñu raxas ko est ce que jotul ñu foot ko ordre zavel ko indi suñu liñu fi suñu mag ñi bayiloon muy wax deug jëf deug dox ci deug di wax deug tay defante deug est ce que jotul tam nak parce que dal des fois heure bo xey rek di nga deug wo xane wone weng lay doon wo xamni yow do xam ndar nga ko wara jëlé wala penk wala soow ya xam noko mëna jëlé man dal ma ngi ñaan yalla nañu suñu borom jéggal yalla na nga jéggal wa Sénégal buñu top yéne fi may fi dana anda ak yeen dem ba geej manam danañ dem ba sumedjun ma xar geej gi cheikh bi lool bëggu na ci ñew sax woté nga lu kenn mësu woté ci ci sëriñ wala ci domaine bi nga nekk sëriñ waaw ku kan ci lo taxaw ha señ bi lu gay ñi mëngul wax rek nga dama la né wax nak cheikh bi ha billahi lazi la ilaha illahu wala la yahni de buñ démé geej nga buñ démé geej ma xar geej li yonenté mën nako lu yonenté yalla Moussa defon mën nako ñu top mukk ci suñu recc ndax ñun kat buñu suñu borom topé ñun wa Sénégal dana metti de dana metti torop ci ñun dana melni ba ngor jaay mbam tane nopi ya du dem ndax te li ngay dégg ak li ngay gis mom man de bi def ma jaaxal xawma nak yeen legui nak madame sara ngi len di bayyi ngien commenter ngien xol yeen nu ngien ko jangate ak ngien ko gisse su fekke de dafa laaj tam ñun ñu def delegation rek dem Sénégal gungé jiko pour ñu gis sax kemtan yoy ndax comme ñun mësuñu ko gis waye dal nima koy waxe bes bu nek rek ci fay bi doyna war ak madame sara la won ci sen bi di madame sara TV ma ngi leen di gërëm bu baax di leen sant di ñaan yalla na ngeen abonné su ko defé ñuy gën di waxtaan rek di jéggulu nak ñepp képp ko xamni rek waxna lo xani laal na soxol ma ngi jéggalu ñun dañuy indi rek jàngat